asalaamaaleykum dal leen ak jaam seen Buzz M TV information bi nga xam ne jot nañ ko léegi nag gannaaw ba nga xam ne dañu évacuer kii di président Ousmane Sonko fële si clinique nag boobu ba léegi nag jotagun ay information si moom kii nga xam ne nag moo di maître Clédor Ly nekk avocat Ousmane Sonko jamono ji ñuy wax ak yéen nag jot nañ ay information yuy wax que ne nag moom mii di maître Clédor Ly yóbbu nañ ko fële sa Europe pour xool wér-gi yaramam mu nekk loo xam ne nag doy na waar lool jamono ji Sénégalais yu bëri am nan ak tiitaange si jëmm ji parce que nag lu ne mel moom lu doy na waar nekk na loo xam ne doy na waar mu nekk information boo xam ne nag jot nañ ko léegi mu nekk lu triste ko ñaanal tamit suñ borom mu wéral ko mu delluwaat si ay yitteem